aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki waa réew mi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di dikkaat rek ngir waxtaan ak yéen ci loo xam ne mel na ni soxal na tolluwaayu jamono muy jafe-jafe yi nga xam ne moom la tubaab yi tàmbali di waxtaane ci wàllu jaww ji li ñuy wax climat bi ak sommet yiñ ciy def ak problème yi nga xam ne moom la ñuy wax ni moo tax li ñuy wax réchauffement climatique am mooy kat jamono ji am na fu mu tolloon ci wàllu seddaay nga xam ne dëkk bu ne am na nu mu baaxoo di mel ci wàllu temps nga xam ne fii day tàmm di tàngoor yi it lu metti metti am na fu mu yem fii it day tàmm di sedd am na waxtu yoo xam ne ci la tàngoor biy ñëw sedd biy dem léegi nag seetlu nañ ne dinay xaw a yéex a tàng fenn fi di teel a sedd fi ci des ba mu ëpp yëg nañu itam ne wàññeeku seddaay bi am na bu wóor ba nee nañu ñoom gis nañu sax ne yenn montagnes yi nga xam ne ay montagne glace la woon ñu ngi tàmbali di rës li ñuy wax mooy température jamono ji ñu toll yokku na ci 1 degré loolu nag dina feeñ ci lu baree bari wax itam ni bariwaayu nit ñi bokk na ci li nga xam ne mooy li yàq suuf si ñu nekk muy ñoom seeni soxla ci wàllu jëfandiku seeni soxla ci wàllu dëkkuwaay ak dëkkuwaay yooyu bu fekkente ñu dañ ko war a chauffer wala dañ ko war a climatiser ak li nga xam ne moom la ñuy génnee ci seen biir ci wàllu mbalit moo xam mbalit yoo xam ne dañ koy emballage plastique yeeg dem àll yeeg lu mën a taq ci loolu waaye ni dëkku Afrique yi ak dëkk yi nga xam ne dañoo néew doole day mel ni dañu tàmbali di leen xëpp mbir mi di wane ne ñoom la ndax bu ñu waxee wàllu réchauffement climatique li ko jëkk sabab moom te mu leer mooy fi mu feeñee dëgg-dëgg mooy ci après li ñuy wax la révolution industrielle maanaam à partir de 1800 jëm si ci sunu jamono ji ñu toll nga xam ne tàmbale nañu di am ay saxaar di motoriser lu bari ci àddina lu ci nekk rek ay weñ di ko doxal ak di ko ak usines yi nga xam ne moom la am ak énergie yi nga xam ne moo feeñ muy ay pétrole ak yu demee noonu ñoom nag du ñu wax ne dëgg-dëgg loolu mooy indi yëf yi maanaam li ko indi dëgg-dëgg nga xam ne mooy boom industriel bi ñu am ba tubaab yi àgg nañ sax fu ñuy wax naan les 30 glorieuses am na ci yenn boroom xam-xam yu bari yoo xam ne dañ ne les 30 catastrophiques plutôt ndax la mu jur ci ay répercussions ci société bi dafa bari nit ñi nag bu njëkk dañ daan dund noonu rek mu mel ni àddina bi nekkul woon lu ñu organiser comme ay état nation bu njëkk li amoon ay nguur la yoo xam ne nguuru donnante la waaye nag amul woon yenn richesse yi amul woon yenn développement yi mais nit ñi dëgg la lépp melul woon ni mu war a mel ndax doomi buur yi tamit ak niti diine yi surtout ci Occident bi maanaam église yi nga xam ne dañ daan lëkkaloo ak këru doomi buur yi ñoo daan doxal àddina bari na ci nag ay yàqu-yàqu ay sikk yoo xam ne ci la juddoo mais daal li wóor mooy bi yahud yi tasee ci àddina bi ñu tasee dugg Europe dugg tàmbali di dem di dem Amérique ak Amérique du Latine ak fépp fu ñu mën a dem ci àddina rek bi ñu tasee nga xam ne ñoom yàlla dafa dogal économie àddina bi nekk ci seen loxo transition bi indi industrialisation bi tamit nekk ci seen loxo muy wàllu pétrole muy fépp foo xam ne tey jii nit ñi ñu ngi fay gis ne développement mi ngi fay am boo seetee ba ca biir seen loxo moo nekk ci ginnaaw te it yàlla dafa dogal itam ñoo maîtriser finance u àddina bi muy City de Londres muy Wall Street muy place yi nga xam ne ay place la yoo xam ni place
ñëpp d'accord ne doxalinu économie àddina bi fa lañ koy décider muy Paris muy Londres muy New York muy fépp foo xam ne jóge na ci loolu rek ñoom ñoo nekk ci ginnaaw mbir moomu ndax lépp diggante Paris ak Londres la li ci ëpp te moo jur Amérique moo jur yeneen gox yi nga xam ne ak impérialisme bi muy recherche de nouveaux marchés def nañu ko ñoom itam daanaka li indi boom démographique bi ñoom ñoo ko def parce que boo jàngee lu mel ni ay Germinal di nga gis ne dundu prolétaire daanaka liggéey bu metti la rek ak jëfandiku ci wàllu sexualité muy jigéen te fekk na société yi tamit amay jafe-jafe ba ñu changé ko def ay état nation def ay société de classe mu am bourgeois am prolétaire ouvrier yi sonn lool di dund ci dund yu metti yoo xam ne loolu ñoom bind nañu ko wax nañu ni mu demee donc li nga xam ne tamit mooy aspect géopolitique yi am muy géopolitique de la drogue muy géopolitique du sport muy lu mën a doon loolu dafa bokk ci li indi débauche bi am ci àddina parce que bi ñu installé état nation yi indi ay liberté yoo xam ne dafa jéggi lu war a am mooy liberté boo xam ne organiser wuñu ko kenn ku nekk daa demee sañ-sañam góor laaj àqam ak yelleefam ne man damay émancipé wu ci yàlla jigéen laaj àqam ak yelleefam ne damay émancipé wu ci góor xale laaj àqam ak yelleefam ne damay émancipé wu ci adulte loolu dafa indi benn désordre social boo xam ne moo indi débauche bi am ci àddina bi yépp sunu borom tabaraka wa taala lim ñu tere moom dañ ko jéggi ba mu ëpp ndax après guerre yi boo xoolee li ëpp ci àddina bi ay millions de personnes dee nañu ci guerre bi mais après guerre yi ay millions de personnes juddu nañ ci loo xam ne kenn xamul lan la donc ñi nga xam ne ñooy gane àddina te li ñuy naan ñoom indi wuñu fi seen bopp bari na ci ñoo xam ne tey débauche boobu bu amul woon yàqute boobu nit ñi ni ñu dévergondé léegi bu amul woon kon sax population mondiale bi du agsi fii mu toll nit ñi tamit dugal nañ ci seen loxo ci wàllu politique yoo xam ne mooy ay Inde muy ay Chine pour limiter les naissances dafa juraat yeneen catastrophe parce que da ngay dem par exemple fu mel ni Chine ñu ne la bu fekkente ne 177 millions góor a nga fa yoo xam dañ soxla jigéen 100 millions de jigéen ñoo disponible bi ñu demee Inde boo xoolee Inde léegi day dépasser Chine agsi nañu novembre bi ñu doon wax ne ci la ñuy àgg 8 milliards ñun ñi nekk ci kaw àddina bi yépp te population bi ni mu triplé par exemple année 40 yi la jóge rek triplé kon boo xoolee politique démographique yi am ci diggante boobu yépp di nga comprendre ne doomu aadama moo mal organiser boppam mal organiser àddina bi yàq ci lu bari loo xam ne ñi gën a rëy làmmiñ dañ koy jiiñ ñi gën a néew doole muy li tubaab yi commencé di def buñ ne dañoo gën a bari rek dañuy xool Afrique te ñun 1,4 milliard lañ sur 30 millions de kilomètres carrés boo xoolee pollution bi Afrique amit nga xam ne degré bi 4% la parce que Afrique industrialisé wul ak gul fi tubaab yi jàpp kon ñun bari gu tax ñuy wax waaye itamit sunu continent pollué wul te mesures yi ñu nar a jël pour accompagner pollution bi pour xeex pour li ñuy wax transition énergétique bi am ñu jóge ci yenn énergie mooy jóge énergie fossile yi pétrole gaz xeet yooyu bàyyi ko wala à court terme ñu bàyyi ko parce que am na état yoo xam d'ici 2035 ak yooyu dañ koy bàyyi ñun Afrique ñi nga xam ne découvrir nañ ko ci sunu ay réew bari na ci ñoo xam ne tey bu politique yooyu naree jàll daanaka dañu koy encadreel maanaam boo amee par exemple ressources yoo xam mën nga ci dund 1000 ans dinañu fexe ba njatt la ba doo ko exploiter ni mu waree dina ci bëri ay bor yoo xam ne ay cahier de charge yooyu yenu la balaa ngay tàmbali exploitation parce que amuñu doole li may wax rek amuñu monnaie amuñu kàddu ci doxalinu àddina
donc lu ci bëri ñun dañuy nangu ñu def ñu daanaka ay laboratoire yoo xam ne lépp lu ñuy essayer ci wàllu sociologie ci wàllu économie ci sunu kaw lañ koy dóor muy loo xam ne lu méttee métti la te Afrique itam li ko gën a gangréné bokk na ci pollution bokk na ci astaghfirullah corruption ak li nga xam ni mooy guerre yi fi am deret ju bari ji fi tuuru ci loo xam ne amul illa kenn xamul lu ko waral te loolu dafay feeñ toujours boo xoolee ci doxalin bi dinañu am jëflante yoo xam ne ci sunu biir ñàkk solidarité bi ñàkk kaddu ñàkk fit ñàkk ñeme wax tubaab yi ci boppam ne leen yéen a yàq àddina bi d'abord yéen industrialisation bi yéen a ko def à outrance politique yi nga xam ne moo tax nit ñi yàqu nit ñi dévergondé wu sexualité banale yéen a ko def mais tamit problème pollution beeg réchauffement climatique bi yépp yéen la donc d'abord conséquences yi yéen a ko war a subir bu amee ay politique yoo xam ne dafa am ay restrictions yu mu war a imposer ay état yéen a ci war a jiitu mais yéen a war a sax financer reconstruction écosystème bi li ci war a mën a baax te du ngeen demander pays africains yi du ngeen leen teg dara engagement yi nga xam ne moom la pays développés yi jël ci wàllu effort ci énergie ak ci saytu jaww ji dëkk yu bari jël nañ ci ay engagement ci pays développé yeeg nangam mais Chine xam nga lu mu wax dinañ seet lu ñu mën a def parce que Chine ñoom dañoo accepter doon usine u àddina bi ñu délocaliser industrie yëpp indi fa ñoom bi ñu demee ba comprendre système bi dañ ko copier bàyyi tubaab bi ñu dellu léegi am nañu autonomie am nañu sañ-sañu wax ni ñun lii la ñuy def mais ñoom duñ jël benn engagement la Chine n'a pris aucun engagement kon tamit jot na pays africains yi balaa ñuy jël ay engagement di dem di signer ay accord ñu xoolaat est-ce que ñun am nañu ci part de responsabilité bu toll ni li ñu bëgg a jiiñ boo xoolee documentaire tubaab yi nag tout le temps bu ñuy wax ci affaire réchauffement climatique bi dañuy wane ay cité ci seeni dëkk yoo xam dafa bari ay nit yoo xam ne da ngay gis climatiseurs yi yooyu lañ ñuy wan ne lii moo polluer àddina bi nit ñi dañu bari climatiseurs yi chauffage yi besoin énergétique yi oto yi nangam déedéet loolu mooy li nga xam ne moo ci juddoo waaye en amont développement moo dérapé maanaam industrialisation dañ ci abusé dañ ci dem ba jëfandiku ci loo xam ne soxlawuñu ko boo xoolee industrie armement li mu produire loo xam ne dem na ba peut-être mën na détruire la terre 50 ou 100 fois arme yoo xam duñ ko mës a utiliser ba léegi ñu ngi ciy xuus di ci dem parce que business la ci la ñuy taal aussi ay guerre yu ndaw ndawaan di mën a jaay arme yi loolu rek boo xoolee àddina bi soxlawu ko donc science sans conscience daf ci bari dafa àgg foo xam ni dafa ëpp donc ñun il faut ñun africains yi ñu conscient ñu yeewu ñu xam li xew ci àddina bi ñu xam ne problème mu àddina bi du ñun et puis du ñun ñoo ko war a subir à tout moment ñun ñoo war a nag jug taxaw xam ne on a un continent presque vierge jeune sur tous les plans ñu jéem a xool nan la ñuy booloo nan la ñuy saytoo sunu àddina nan la ñuy doxalee taxaw jàkkaarloo ak tubaab yi wax ak ñoom malheureusement nag doo am espoir ne dinañu ko def parce que sunu leader yi day mel ni li ñuy comprendre rek mooy li leen tubaab bi di wax loolu rek la ñu war a comprendre li ñu war a dégg mooy lu leen tubaab bi di wax te warul demee noonu war nga nag boo waree wax déet nga ni déet boo waree bañ nga bañ mais encore signer ay accord signer ay convention yoo xam ne dina la gàllankoor ci exploiter say ressources naturelles gàllankoor la ci ngay instaurer ay politique de développement yoo xam ne ci sa dëkk baaxul gàllankoor la ci ngay développer ay politique de démographie yoo xam ne
bu freiné wul sa démographie it ñiy juddu duñu mel ni ñu war a mel. gàllankoor la ci wàllu sécurité gàllankoor la ci wàllu développement et cetera et cetera et cetera dafa dem ba dafay ëpp abrutir sa population dootoo leen nangoo yar ci li nga xam seeni valeurs yi ñuy wax ay valeurs universelles nga bëgg ko imposer say population affaire góor jigéen affaire lesbianisme nangam te ñoom ñoo yàq seeni société ba soxla loolu ba dem ba mu xam nañu ne li fi ne ci ak ay góor ak li fi ne ci jigéen mënatuñu en couple hétéro am satisfaction yàq nañ seeni doom parce que bu ñu amee fukki at ak ñett la ñuy tàmbali di jaxasoo góor ak jigéen ba kenn ci moom dootul saf morom ma loolu war nañ ko wattandiku war nañu teel a xam ne ñun boog ñi nga xam ni rawatina dëkk bu mel ni Sénégal nga xam ne ay jullit lañu gëm ne l'islam mooy diinay dëgg te gëm ne itam l'islam mooy gàllankoor mondialisme gis ngeen exemple bi am ci Qatar ci bi ñuy dem ci bi Allemagne di dem seen drapeau yooyu ñu bëggoon yóbbu Qatar dafa bañ kon ñun aussi war nañu xam ne valeurs yi nekk ci sunu diine dëppoowul ak valeuru mondialisme bi boo xoolee tey l'islam ni mu organisé àndu góor ak jigéen ni mu teree jaxasoo boo xam ne sëy doxu ca yu bari yi muy tere def giñ ko def mu légal ci seeni réew def ko droit moo tax tey jii ñoom ñépp ñu am jafe-jafe yooyu am problème yooyu kon war nañu gën a góorgóorluwaat ñun gën a xamaat li xew ci àddina gën a am conscience ci enjeu yi nga xam ne moo am ci démographie ci climat ci lu mën a doon xam aussi lan la ñuy teg ci sunu loxo njaboot lan la ñuy waxtaane ak ñoom aussi tamit nitu diine yi xam nañu mais gën a yeewu bokk ci doxalinu àddina gën a jaxasoo ak nit ñi pour mën coller à la réalité seen discours religieux parce que diine rek mooy dëgg waaye nit ñi tamit li nga leen di wax war naa mën a dëppoo ak li ñuy gis di ko dund di ko dégg parce que moyen de communication yi bari na mais ñi yàq nit ñi ñoo ëpp te ñoo gën a farlu te ñoo gën a ñeme tamit maanaam nit ñi dañuy nit diine yi day mel ni benn moment dañuy ragal sax wax ak nit ñi ragal leen a wax ni seen borom lii la leen digal lii la leen tere développé ci dugg ci yaatal ko ba nit ñi xam ne kat dëgg-dëgg lim digle mooy njariñ mais li mu tere tamit sunu lor rek lay jur kon nañu gën a xam li xew gën a góorgóorlu gën a éveiller sunuy conscience gën a comprendre àddina bi ni muy doxee parce que boo fi nekkee jugugoo fi jamono ji nga tollool waxtu wa nga tollool ak li xew ci jamono jooju ak li ñuy waxtaanee war nga koo natt ci sa diine méngale koog moom ba xam na nga koy dundee yàlla daal daf ñu mettre devant nos responsabilités mooy zahara al fasada fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas loxo yi daal nit ñi seeni loxo yàq na àddina bi ba mu yàqu yaxeet léegi nag ku ne yaa ngi wut kooku jiiñ ak koo noggatu ba mën a dund ci kawam yow dund bu tranquille ba nga daan dund te xañ ko ay akam ak yelleefam ci loo xam ne xëy na moom du ko yëg sax mais da koy nangu kon nañu gën a góorgóorlu yeewu dafa baax trop jërëjëf ñu ngi leen di ziyaare bu baax nag lii ak taxaw seetlu bu ndaw la rek boo xam ne dañ ñëwoon nañ ko laabirante ci sunu biir rek mu ubbi nag ay xalaat ak i wax yu bari rek lu ci waay mën a participer ci débat bi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala